salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission suñu yaakaar seen mbokk surga seen pasteur Malick Diop donc niñ koy baaxoo def suñu ay émission suñu yaakaar tey ji ñu wéyalaat li nga xamante ni tàmbali nañ ko si linjulu almasi bi tey ñu nekk si suñu jukki fukk ak juróom te dañu xool li nga xam ne moom la Insa almasi bi Yeesu waxtaanee lan la fa jàngale lii lañ ci wax ay juutikat ak ay borom yi bàkkaar dañ jage ci Yeesu ngir déglu ko Farisen yi ak xutbakat yi di ñurumtu naan waa ji mu ngi nangoo nekk ak ay borom yi bàkkaar ak lekkandoog ñoom noonu Yeesu daldi leen wax léeb wi ne leen kan ci yéen soo amoon téeméeri xar te benn réer si nooy def ndax doo bàyyi sa pàkkaay ba juróom-ñeent fukk ya ak juróom-ñeent toppi ma réer ba gis ko te boo ko gisee dinga ko gàddu ak bànneex yóbbu ko ca kër ga boo agsee sa kër ga dinga woo say xarit ak say dëkkandoo say am di jàmm ne leen kaay leen bànneexu ak man ndax gis naa sama xar ma réeroon maa ngi leen di wax lii si noonu le dina am mbég si asamaan bu benn bàkkaarkat tuubee ay bàkkaaram te mbég moomu mooy ëpp mbég mi ngir juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñu jub te soxlawuñu tuub seeni bàkkaar ba tey Insa di wax te it bu ngeen dencoon fukki libidoor benn réer sa nu muy def ndax du taal ab làmp bale kër ga seet fu nekk ba gis ko bu ko gisee dina woo ay xaritam ak i dëkkandoowam ne leen kaay leen bànneexu ak man ndaxte gis naa sama alal ja réeroon maa ngi leen di wax lii si noonu la malaaka yàlla yi di amee mbég ci benn bàkkaarkat bu tuubee ay bàkkaaram Yeesu wéy ba tey Yeesu dellu ne leen dafa amoon góor gu am ñaari doom benn bés caat ma ne baay dama bëggoon nga jox ma li ma war a féetewoo ci ndono li noonu baay ba daldi leen séddale alalam ay fan yu néew gannaaw gi caat ma fab yëfam yépp dem sa réew mu sore yàq fa alalam ci topp nafsoom bi mu sànkee alalam jépp xiif mu metti dal ca réew ma mu tàmbalee ñàkk mu dem nag di liggéeyal ku dëkk ca réew ma kooku yabal ko ca toolam ngir mu sàmm mbaam xuux ya mu xiif ba bëgg lekk ca ñamu mbaam xuux ya ndaxte kenn may ko dara mujj xelam dellusi mu ne sama baay am na ay surga yu bare te dañuy lekk ba suur man nag maa ngi fii di bëgg a dee ak xiif damay jóg dem sama baay ne ko baay tooñ naa yàlla tooñ naa la yow ma nekk sa doom boole ma ci say surga mu daldi jóg jëm kër baayam waaye bi muy sorandi kër ga baayam seen ko yërëm ko daldi daw laxasu ko fon ko doom ja ne ko baay tooñ naa yàlla tooñ naa la yeewu ma nekk sa doom waaye baay ba ne ay surgaam ñëw leen indi mbubb mi gën a rafet solal ko te ngeen
roof ab jaaro ci loxoom te solal ko ay dàll. mu teg ci ne indi leen sëluwu duuf wa te rey ko ñu lekk te bànneexu, ndaxte sama doom ji dafa deewoon te dundaat na, dafa réeroon te feeñ na. noonu ñu tàmbalee bànneexu. fekk booba taw baa nga woon ca tool ya. bi mu ñëwee ba jub kër ga, mu dégg ñuy tëgg di fecc. mu daldi woo kenn ca surga ya laaj ko lu xew. mu ne ko sa rakk moo dellusi te sa baay rey na sëluwu duuf wa, ndax ne ñibbisi na ci jàmm. ci kaw loolu taaw ba daldi mer bañ a dugg ca kër ga. baayam daldi génn ngir ñaan ko mu dugg, waaye taaw ba wax baayam ne ko seetal ñaata at laa la liggéeyal mel ni jaam, te mosuma moy sa ndigal, waaye yow mosuloo ma may sax tef ngir ma bànneexu man ak samay xarit. waaye bi sa doom ji dikkee, moom mi yàq sa alal ci ndoxaan, reyal nga ko sëluwu duuf wi. noonu baay bi ne ko sama doom, yaa ngi ak man bés bu nekk, te li ma am lépp yaa ko moom. waaye war na noo bànneexu te bég, ndax sa rakk ji dafa deewoon te dundaat na, dafa réeroon te feeñaat. kon mbokk yi, ni ñu ko gisee ci jukki wi mu nekk lu am solo. Yeesu Iisaa almasi bi jàngale ci ñetti léebu yoo xamante ni bu ci nekk daanaka benn mbir mi lay wax, waaye mu wax ko ci ñetti anam. mu nekk lu am solo ci nit ku tuub dëddu ay bàkkaaram dellusiwaat ci yàlla mbég mi muy jur. kon niñ koy faral di defee, ku ci nekk ci yéen ak la ko gën a soxal ci waxtaan wi ak la gën a ñàkk leer ci boppam, kon ku ci nekk ci yéen ak ay laajam, ngeen saxoo di ko def ci suñu ay émission Sunu Yaakaar. mën ngeen ñoo bind ci numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp, wala ngeen yónnee ñu ci ab vocal, te dinañ leen indil ay tontu ki leeral ci seeni laaj. bu leen neexit mën ngeen ko def ci commentaire, te dañ leen ci indil ay tontu. di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne du ngeen jóg ci di ñu topp ci suñu ay émission Sunu Yaakaar. ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmmuñu, yàlla defal leen jàmm, te yàlla def jàmm ci suñu réew mi Sénégal. di leen jox dig daje ci beneen jukki. jërë ngeen jëf.